Bonsoir, sergent internaute de Gueule Tapée TV. Bonsoir et bienvenue à la Corniche de Dakar. Comme vous le savez, bu ngeen gisee actuellement sama maillot bi ma sol histoire de supporter les Lions de la Teranga. Comme vous le savez, tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Corniche de Dakar, histoire d'accompagner bien sûr les Lions de la Teranga. Tey nag lépp loo xamante ni xew na fii ci Corniche ci fan zone yi ci match bi opposé Sénégal ak Cameroun dinañ leen ko wan avant, pendant et après, mais aussi n'oubliez pas que ni dinañ leen wan également ay bêtises yi nga xam ne dina fi am parce que dañ leen laaj Sénégal ak Cameroun kan mooy gagné waaye itam dañ laaj li nga xamante ni moom mooy Sénégal ak Cameroun kan mooy favori bi ak ban joueur moo war a dugal ci premier mi-temps bi. Donc loolu yëpp di ngeen ko am tey en compagnie avec votre chaîne Gueule Tapée TV. ay damay ànd ak sama caméra woman ñu daal di dugg ci biir corniche bi daw yéeg ci kaw oto yi gis li nga xam moom mooy jakartaay waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les supporters du Sénégal. Et sister, let's go and do the job. booy ànd ak man da ngay actif naa def. maa ngi fi mais ci loo ne. ça va ñu gis la tey nga daal di ñëw andi les drapeaux du Sénégal def sa décor vert jaune rouge lu waral lool. ah xanaa di supporter suñu Lions yi rek bëgguñu gagné ci jàmm indiwaat coupe bi. comme d'habitude rek ci bàkk Seydina Mohamed. mais nan nga gisee match tey bi. non Sénégal day gagné loolu du waxtaan. mais kan mooy dugal. kuy dugal wax dëgg yàlla man moom en tout cas bëgg naa Sénégal gagné ci bàkk Alxuraan. Sénégal kan mooy fubal. Sénégal ak Cameroun loolu day waxtaan man nga koy laaj. waaw mais match Sénégal bi passé kan moo dugal deuxième bi. xaw ma jour bu bees. non mais non ban jour bees si kat. mais xaw ma ko dama koo fàtte. yow équipe nationale bu Sénégal kan nga ci xam. xam naa ñëpp. mais xamal lu ma ci jaaxal match bi actuellement dañoo classé ki nga xamante moom mooy Habib Beye gars yi naan Habib Beye waruñu ko dugal parce que moom toog na 2 matchs football yow noo gisee loolu. Habib Beye football Habib Beye mooy entraîneur Sénégal. Non. Habib Beye mooy entraîneur Sénégal kooku footballul. mooy entraîneur Sénégal. man bàyyi ma kenn na nga def. waaye mais grand nice. mais ci loon ne. waaye sant yàlla. sorte bi rafet na de. waxal waay. waaw yaa ngi baax. jaajëf gars yi. alors tey nekk match Sénégal Cameroun ban jàngat nga ci am. waaw mais nan da la buum sa mboy ga. et puis ay gay na lañ. ñu duñu ay muus de. barki yàlla firi rek bàcc. mais ban jàngat nga am ci match tey bi. waaw match tey bi nag dina am lu ma ci jàngat tuuti lenn rek laay wax. mooy suñu coach mu vigilant. mu vigilant coach bi. na vigilant. xam nga football balaay neex lépp vigilant. défenseurs yi vigilant. militaires yi vigilant attaquants yi vigilant. mais ban score nga may jox bu tey. man de wax dëgg yàlla. loo gis naa 1-0. 1-0 kuy kan mooy dugal. non kii dugal moom wax dëgg yàlla loolu su ma ko defee rek damay jëli muri yàlla mais gëm naa 1-0 daal jaajëf. merci beaucoup gis nga actuellement fii ci corniche de Dakar grand defal ndànk boo ma mbëkkee damay fayeku defal ndànk voilà gis nga donc ñu ngi ci corniche bu Dakar ba léegi également nous sommes avec les super taxaw leen defal ndànk. 2-0 kan mooy dugal. non am nañu yaakaar tey Sadio Mané dina def un bon match ak kan avec Ismaïla Sarr. ñoom ñaar ñooy dugal. waaw. saa dëgër nga fi dem. ñooñu samay sóor. waaw d'accord jaajëf merci beaucoup alors jàmbaar ci loo ne. lépp jaamu kay. mais yaa ngi noos. oui mu ngi noos Sénégal yaay livreur VIP. livreur du peuple. lu ma livré wul baaxul. alors tey nan nga gisee match Sénégal bi nga xamante ni day football ak Cameroun. yéey comme dab rek. jéggi jàll. d'accord ndax boo ñëwee doon champion d'Afrique. bi nekk sa deuxième match daa am neneen noo war a ñëw yow yaa war a jàngalaat équipe yi ngay tasantal da ngeen war a jàngalaat football. même bu fekkee dañuy perte nañ dem ba final rek. comprendre nga mais ay match de poule yi nii. non équipe yi waruñu sax encaisser. mais ban score nga jàpp ne moom la ñuy gagné. non man moom instant moom 4 laa jàpp wala 3. 4 yow grand dëgër nga fi de 4 wala 3. kan mooy dugale selon toi. man de am naa yaakaar Sadio Mané dina dugal dina paas. Ismaïla Sarr dina dugal dina paas. Lamine Gueye bu dugalu tamit dina paas. yow naa la Lamine waaw naa la baax. donc gis nga ba léegi sister kaay jox ma câlin oh ça c'est ma sœur donc des fois aussi dañuy joxante câlin donc Nafi ci loo ne. maa ngi nii alors ñu fekk la fii ci corniche de Dakar tey match Sénégal Cameroun nan nga ko gisee. xam naa ne daal dina doon match bu neex. parce que soo xoolee dualité entre Cameroun Sénégal mosul yomb. heure bu ñu dajee nag Cameroun dañu rey ñu jaal mais tey moom bañu si dara. mais ban joueur nga xam Cameroun yow. xam Onana seen góol bi. mais léegi taxawal Sénégal nag tey dañoo indi benn joueur dañoo am kuñ dugal ci équipe bi. mu toog 3 matchs footballul muy Habib Beye yow nan nga gisee loolu. kan dugal nga ni. Habib Beye 3 matchs football. ban poste la ko teg. attaquant.
peut-être daf ko bëgg a jox chance Maradona. ah mais loolu du yoon. du yoon certes mais je pense que ni Coupe d'Afrique bi instant bii nii opportunité la pour jeunes yi. ñu mën a wane seen bopp pour ñu am chance et tout ça bu dee Aliou Cissé moom je pense que ni xam na lu tax mu teg ko wokk nañ genre man ba ce que je me dis il faut qu'on fasse confiance au coach en fait. mais match bi passé kan moo dugal deuxième but Sénégal. match bi passé Lamine Camara. merci beaucoup mais jàmbaar ci loolu. jaar nañu luy problème bi yow. problème mooy da nga am loo bëgg a wax. waaw waxal mooy dañoo bëgg sunu Lions yi gagné jëlaat Coupe d'Afrique bi comme daaw ni ñu ko defee woon. mais noo gisee match tey. non tey moom dina metti ko waa. ban jàngat nga ci am. nañ bàyyi Pa Iliman Ndiaye départ. Ismaïla Sarr mu xaar. Pa Iliman Ndiaye bu décanté situation bi. premier mi-temps suñu amee 2 deuxième mi-temps Ismaïla Sarr mën na dugg doggali. score mën nga ma ko jox bu tey. comme lu ñu war a gagné man jàpp naan 2-0 la ñu dóor de waaw. bon gis naa Lamine Camara dugalaat nag ak Iliman Ndiaye mën na marqué. saay dama koy vaar bu match bi pare dinaa ko vaar merci beaucoup gis nga ba léegi également sister ñu ngi ci Corniche bu Dakar mais tey oto bu ma mbëkkee fii yow dafal ndànk daf leen ndànk donc gis ngeen ba léegi ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Corniche bu Dakar ndànk dafal ndànk taxawal tourné na la tey moom nee naa la moo moytu oto dina ma mbëkk fii gannaaw wàccal sa verre yi wàccal verre yi tu es en direct wàccal verre yi waa ñëwal donc ba léegi également ñu ngi ci fi nga xamante ni moom mooy Corniche bu Ndakaaru ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les sénégalais parce que tey nag ku ne xam na ni sénégalais ñoom la ñuy laaj réaction yi dina laaj également li nga xam mooy score bi waaye nag dina am ay bêtises gannaaw gis nga boo ma mbëkkee yow wàccal sa masque bi yow. man MA 221. loolu mooy lan. moom noonu laa dara. mais noo gisee match tey bi. match tey bi dañuy door rek incha allah. lu yoon bi la ñu xam la woon foofu. mooy dugal tey. tey Diossa day dugal Nacho. waaw jaajëf merci beaucoup léegi nag dañuy dugg ci biir fi nga xamante ni moom mooy fan zone bi bu Corniche bi jox leen li nga xamante ni moo am avant pendant et après li nga xamante ni moom match Sénégal Cameroun alors let's go and do the job. I don't know. No. So today we see you that you put the T-shirt of Senegal. Why you coming here? What is your vino here? I'm a tourist and I just want to see the match. Okay. So I need a jersey, right, to support Senegal. Okay. Yeah. So today it will be Senegal and Cameroon for the match of the Africa Cup. So what do you think about this match of today? I don't know much about the match, to be honest, but I hope Senegal wins. I think Senegal will win. Why do you say that? Because they have the better players. So who do you think the man who will get the goal right here? I don't know. I think Mane, obviously. Mane only? Yeah, I think Mane. So if you have an advice to give to our team, Senegal, what will be that advice? I don't know. Just play like attack. You know, that's the best way to win the game. Yeah. So you here since when time? Since 1 week. 1 week? Yes. And this lady is your wife? That's my girlfriend. Your girlfriend, she lives in Senegal. How are you doing? I'm doing great. Are you fine? Yes, I'm fine. You look so beautiful. Thank you. You come from where exactly? We live in the Netherlands, but I'm from Rwanda. Rwanda. Oh, my friend from Rwanda, come on. Great. So today is a match Senegal versus Cameroon. So what do you think about this match of today? I don't know very much about football at all, but the spirit is good, so I think that it's going to be a good match. Okay. So can you tell me one name of our team of Senegal? One player. I don't know. One player, please. I have to go with Mane. You Sadio Mane only. Only. Okay, thank you. So say kiss to Rwanda. We love you. Thank you. Thank you, bro. Alors, gis nga ba léegi sister, donc nous sommes à la Corniche tey ku nekk la ñuy dajal ñii di wax anglais ñii di wax français mais nag t'inquiète pas ki nga àndal dégg na anglais xale yi defuñ sax. alors gars yi ba léegi ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Corniche bu Dakar donc gis ngeen ambiance bi derrière mais nag dañ fi fekk benn artiste ki nga xamante ni actuellement moom mooy fierté Gueule Tapée Fass Pape Ngom maa ngi lay ziar.
waaw maa lay ziar. tey ñu fekk la fi nga xamante ni moom mooy Corniche bu Ndakaaru Sénégal wala football ak Cameroun est-ce que mën nañu xam lan mooy say tànk fi. waaw sama tànk mooy bëgg sama réew rek comme sunu réew bu xewlee ñëppay ñàkk te Sénégal la ñu am muy sunu réew ñuy bëggee sunu réew du Sénégal ak la ñu am. ñu gis nga génne benn single bu doy waar boo xamante actuellement mu ngi cartonné un peu partout dans ce monde xale yi commencé ko bëgg di ko challenge mais Pape Ngom lan mooy secret bi. waaw mais Sénégal dafa nekk loo xam ne mooy suñu réew ma tëdd ba guddi inspiration ñëw Sénégal ngay yab ko seet boo ko yabee di nga ko waxee loo ko waxee nga ne. Sénégal ngay yab ko seet boo ko yabee di nga xam ni kan bi ñoo ko moom avancé. loolu mais dafa mu doon loo xam ne ñëpp di ko foowee mu doon loo xam ne dafa am fu ma yóbbu. instant fu mu nekk nii su ma jógee fii dama feneen fu may demaat. d'accord gis nañ nga def fi prestation bu neex sànq. mais noonu la demee comme Sénégal ngay yëpp ko seet rek moo xew. mais match tey bi lan nga ci mën a wax. waaw mais 2-0. kan mooy dugal. Sadio Mané dina dugal. kan. sunu boyoon mu tudd di. xamoo ko yow. ndax tur bi laay fàtte waxal. kii Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye. dugal non 3-0 la. Sadio Mané 1-2 dugal benn bi. Moussa Ndiaye ñaari 2-0 Moussa Ndiaye dugal ñaari bi. Sénégal jëm kanam dama lay fàtte. non instant fu mu toll nii. Sénégal ngay yab ko seet. kenn duñu yab. di nga xam ne. kan bi ñoo ko moom avancé. jaajëf donc ba léegi également nous sommes ici même à la Corniche de Dakar donc gis ngeen ambiance bi nga xamante ni actuellement moo ngi fii nga xamante ni moom mooy ci Corniche bu Dakar mais nag ça reste quelques minutes match Sénégal Cameroun actuellement mu ngi daw donc léegi ñu continuer ambiance bi. Nous sommes avec ZTV International ici même à la Corniche de Dakar donc gis ngeen Sénégal a mis 1-0 contre le Cameroun donc ba léegi ñu ngi ci li nga xam moom mooy réaction yi mais jàmbaar ci loo ne. waaye maa ngi sant bu baax. mais Ismaïla. mon ami l'international. mon ami borom réew mi. yaay borom réew. alors tey ñu ngi fi nga xam moom mooy Corniche bu Dakar ci Corniche ci fan zone bu mag bi donc ñu gis tey Sénégal matcham ak Cameroun mu marqué 1-0 ci premier mi-temps bi ana nan nga ko jàngatee. waaw contentement on n'attendait pas quelqu'un qui connaît le football plus que ça parce que nii rek la mën a demee Cameroun ci papier mën nañ tolloo mais ñoom équipe yi ak Sénégal du niveau yàgg naa ko wax du niveau bilaay du niveau. d'accord mais ba léegi gis nañ ne match bi aussi dafa serré. non day serré Cameroun équipe bu mag la te buñ ko dóoree nii day nekk say jafe-jafe mën na fee jaaree toog te daa bëgg a génn même buy génn milieu troisième daa bëgg a génn moom il va match bi c'est à gagner ou à perdre moom tey day gagner wala après mën na lem ay bagages am moo tax du ko yombal. ok mais lan lañ mën a xaar ci Sénégal am na 1-0 ba léegi ba nawi lay laakatu lépp jàmm la mais ci loo ne waaw maa ngi gëj naa la gis alors tey lan moo la andi waaw tey dama ñëw supporter suñu équipe nationale waaye alors nan nga gisee premier mi-temps bi waaw premier mi-temps bi neex na mais deuxième mi-temps bi nag mooy match bi quoi d'accord waaw deuxième mi-temps bi mooy match bi donc deuxième mi-temps lan nga yaakaar ne moom la Sénégal war a def pour maintenir victoire bi wala lan la mën a def pour am un but de plus. waaw non bu ñu ñëwee nañ fexee dolli rek beneen. parce que match tamit da nga koy fermer quoi. waaw nañ dolli beneen rek. waaw affaire yi géré wu benn yoon. léegi ñaata la ñuy gagné ñaata.
waaw man de 2-1 laa gis 2-1. Cameroun day dugal. du ma sëriñ dama lay baar 2-1 laa gis dama lay baar. 2-1 laa gis 2-1 waaw. D'accord, merci beaucoup.